leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne voilà gis ngeen ne géej gi moom fan yii moom jën moom macha allah alhamdulilah biir Sénégal li taxoon jën yi manqué nag dafa am tappale gu rëy gu si nekkoon bu bokkul ak contrat yu tappale yi nga xam ne def nañ ko maanaam ñaari tappale la géej gi amoon ma indil leen na tappale yi nu mu demee woon. kii nga xamante ni mooy ministre bi yoroon wàllu géej gi dafa amoon ay batoom yoo xamante ni bitim réew lañ doon jógee bu ñëwee si moom la ñuy ñëw maanaam ki moom bato yi day ñëw si moom fekk ko Dakar yor maletu xaalis jox ko plaque numéro bato yi bato yooyu dañ doon napp sans contrat état si biir géej gi fekk ñoom encaissé nañ nii la mbir mi demee. léegi bato yooyu noonu ki ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon sécurité géej gi ñoom ak ministre bi dañ daan liggéey parce que xam ngeen rek Sénégal yéen a ma gën a xam moo tax le président Diomaye bi mu toogee mu ne ger gi bale bi voilà. léegi ñooñu doon garder géej gi bu ñu demee ba gis bato yooyu duñu leen dàq dañ leen di bàyyi ñuy napp bato yooyu daan nañ napp ba si port bu Dakar maanaam ba si goxu ba Yaraax wala ba Mbuur wala ba Joal Fadiouth wala sax ba Cap Skirring bato yooyu noonu seen te amuñu contrat état lu gën a garaaw loolu si réew. sans compter yi état def nga xam ne tappale la moom la le président Diomaye président Sonko ne dañ koy négocier léegi si biir bato yooyu sax dañ naan gis gaalu Sénégal gaal yoo xam ne suñuy mool lañ ñu daw sës leen këppu leen. nit ñi dee mooy mool yi ngeen daan dégg naan réer nañ daawuñ réer de bato yi daan napp si ñoo leen daan fël ñu këpp si biir géej gi dee loolu yëpp lañ fi yàq tey ñu war a wax loolu gis ngeen publier nañ liste bi nga xam ne moom mooy bi état def nga xam ne moo valable ñoom si li ñu wax même liste boobu nga xam ne ay licence la ñoo amoon droit napp si biir géeju Sénégal liste yooyu noonu dafa am ay tappale bari na li yu bëri yoo xam ne pirate la benn baaxu si moo tax gars yi nànk-nànk le au début dana leer tey nag Sénégal ñu nga naan Ousmane Sonko mu ngay photo woo kat yoroon xeer wa publier ko mu ngi jël photo ba publier ko ci page Facebook am di soxe ndax loolu bon exemple la loolu du débat de Sonko nëbbatuwul ki ne la gatsa résistance génn leen ñu xeex caravane de la liberté nañ fekk Macky Sall ci palais bi génne ko kooku nëbbatuwul di yéen ñun ñëpp ay xeexkat lañ ñun ñëpp a gàddu xeer man de damaa gàddu xeer ba tàyyi ak ñeneen looloo ñu may tey ñu am jën boo xamante lekkatuñu yaboy dootuñu lekk kobo dootuñu lekk poyka dootuñu lekk jay dootuñu lekk tas jën bi gën a seer la ñuy lekk ci Sénégal di tuur jën bañ daan tuur wala ñu koy transformé di si def leneen li ñu ko may mooy xeer woo waa ji téye woon kon may la ñu jàmm tëj leen seen làmmiñ diabolisation bi du jàll de xam nga ñun lan mooy suñu tontu ak yéen nekkatuñu opposition pouvoir lañ nekk résultat moom la ñuy xeex ak yéen ñun résultat maanaam def résultat ñun lu ñu leen di tontee mooy résultat bi ñuy def ma continuer yéen a ñàkk jom xoolal ni ngeen yàqee réew mi rek bato yooyu noonu biñ déggee ne président Diomaye toog na dañoo daw génn réew mi moo waral jën yi commencé bari nii lébu yi nag suñu mbokk lébu yi ñoom nee nañ liste bi nga xam ne dañ ko publier état publier ko ñu ne mooy contrat yu baax yi daf see am sax contrat yoo xam ne baaxul ndax ay mafia la tati bu leen yàkkamti lépp danañ ko auditer xam ngeen assurance bi wax naa si temps yi ne Sénégal amul ku accidenté assurance mos laa fay ndax mafia bi nekk si biir assurance gis ngeen Walf ak benn usine benn société bu lakk ñooñ assurance moo leen war a fay ndax dañuy fay assurance léegi nag man am naa garantie ne incha allah assurance gaa yaa ngi seen kaw Sénégal danañ dem ba képp ku fa defati choc wala sa alal yàqu assurance dina la fay comme ñu ko tubaab yi defee man sama oto bii fu mu toll nii buñ ko laaloon xoosoon tuuti rek ma cab yor xaalis bu bari voilà loolu mooy njëriñu assurance da lay garantie waaye nag assurance pour mu mën la garantie dañuy am état bu baax ñu ngi soog a am état te loolu mu ngi ñëw nee nañ ma defal nànk rek sëñ Cheikh lépp danañ ko auditer nànk par nànk la bu leen yàkkamti 1 mois rek lañ dafa góob tey sama gars yi beneen bi ñu ngi si géej gi transport bi transporteurs yi yeeg ñu yoon seen syndicalistes yi ñi nga xam ne ay syndicalistes tappalekat lañ ñi nga xam ne état bi joxoon na leen ay oto si ay tappale yéen def leen nànk état baa ngi ñëw lépp audité dana leer ñu teg lépp si yoon maanaam géej gi asamaan si jaww ji tamit daa am problème bi avion yi foofu sax am nañ njublang non Sénégal gars yi lépp lañ doon jaay moo tax tey ak bakkan yi ngeen rey lépp dana leer gars yi nañ def nànk-nànk rek jarul yàkkam ne suñuy résultat daal comme ni ma leen ko waxee ñun ni ñuy tontoo waa kër ñàkk jàmm mooy résultat yi ñuy def voilà kon loolu moo xewoon si géej gi mu indi loolu leen ko tey ngeen jàpp si loolu ñu dem ba si kanam mu indi leen li des am na yeneen nag yu war a génn yéen ne leen tekk rek ne tàcc rek bàyyi leen ñu nekk foofu naan ay ku gàddu xeer rek ku def léegi yu kenn xamul ñun li ñu xeex ña dee ñàkk seen bakkan looloo gën a métti gàddu xeer li ñu def ñoom buñ ko defaatoon tey bu démb arriéraatoon konoon lu raw gàddu xeer da ngeen ko gis salaamaaleykum wa rahmatulah gàddu xeer gi moo ñu jox indépendance